daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 Seny Dieng jeune gardien sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué ci football club bii di Queen's Park Rangers nekk ci championship bu Angleterre di ancien club bu ki nga xamante ne mooy Armand Traoré moom Seny Dieng nag doon na waxtaan ak kayiti xibaar bi di Vive Sport. xam na ne nag moom liggéey bi muy liggéey yëpp ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal la moom nag nekk na xale bi nga xamante ne ko xarañ la mu ngi signé ci football club boobu la depuis 2016 waaye nag dañu ko doon able ci ñetti at yi nga xamante ne weesu nañu ko ren ji nag dafa dem rek imposé maanaam dafa des foofu la ci Queen's Park Rangers jamono yi sax ñuy waxee mooy titulaire 9 matchs yi nga xamante ni góolu na ko moom Seny Dieng am na ci lu toll ci 3 clean sheet ak championship bu Angleterre ni mu méttee kon mu ngi def liggéey bu am solo 3 clean sheet am na ko ci 9 matchs yi nga xamante ni mu ngi koy góolu foofu la ci championship bi ak Queen's Park Rangers nee na nag xelam ak xolam yépp mu ngi ci équipe nationale bu Sénégal moom Seny Dieng moo xam le li ci kayiti xibaar bi di Vive Sport. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Franck kanoute beneen technicien wax na ci moom gannaaw gi nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf kii ñuy wax Amsatou Fall di ancien directeur technique national xam na ne kat ki nga xamante ne mooy Franck Kanoté mooy avenir u équipe nationale bu Sénégal moom Amsatou Fall moo xam li ñu mel ci journal bi di Observateur xam na ne kat ki nga xamante ne mooy Franck Kanoté il est bien placé pour imposer dans l'effectif de Aliou Cissé moom Amsatou Fall moo xam li ñu mel xam na ne kat ki nga xamante ne mooy Franck Kanoté nekk na joueur bi nga xamante ni daf koy jox énormément de satisfaction bu ko gisee muy jouer nekk na joueur bi nga xamante ne manqué woon na équipe nationale bu Sénégal ndax kat longue page yi nga xamante ne mu ngi koy amal muy relance yi muy def nekk na li nga xamante ni am na solo lool ci terrain bi te lii nekk na li nga xamante ni daal manqué woon na loolu équipe nationale bu Sénégal moom daal ci gis-gisam moom Amsatou Fall xam na ne ki nga xamante ne mooy Franck Kanoté mooy avenir u équipe nationale bu Sénégal. bu ñu jógee ci loolu dañuy dem bitim réew ak club bii di Liverpool di club bu ki nga xamante ne mooy Sadio Mané jamono yi nag ñu ngi ci crise gu métti gannaaw bi nga xamee ne li ëpp ci équipe bi dañoo blessé kii di xibaar bi indi loolu toll ci juróom-ñeent ci ay joueurs yi nga xamante ne kenn ku nekk ci ñoom titulaire la woon bu fekkonte ne wér na tàmbalee ko ci Van Dijk Fabinho Alexander Arnold Jordan Henderson Mohamed Salah Thiago Alcantara Oxlade-Chamberlain Joe Gomez ak Robertson juróom-ñeent joueurs yi nga xamante ni ku nekk ci ñoom titulaire la bu fekkonte ne wér na jamono yi ñu ngi ci sideline maanaam dañoo blessé kon nag Liverpool jamono yi nekk na ci crise gu métti gi nga xamante ne yàkkamte nañu lool jamono yi mois de janvier jot ba ñu mën a ut li nga xamante ne mooy ay renfort Kalidou Koulibaly nag bokk na ci ñi nga xamante ne jamono yi Liverpool teg nañu leen bët ci mois de janvier bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. dañu koy jeexalee ci Coupe d'Afrique des Nations qualification yi nga xamante ne ñu ngi koy amal ci jamono yi le Gabon gannaaw bi nga xamee ne dañoo wàccoon ci Gambie doon joué niki démb waaye nag Gambie dafa dóor Gabon ñaari bal ci benn ñu gis ne nag ñi nga xamante ñooy gabonais bi ñu wàccee ci aéroport bu Gambie bi dañu leen fa téye lu toll ci juróom-ñeenti waxtu buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi mën nañu wax ne sax foofu la ñu fanaan ba dañoo mujjee lal sax li nga xamante ne mooy seen i yére ngir mën a nelaw ci suuf mu nekk lu ñaaw li nga xamante ni jamono yi lëmbee na kayiti xibaar yi buñ sukkandiku ne ci kayiti xibaar yi ñu ngi xam la ne CAF jamono yi jël nañ mbir mi ñu ngi ciy def ay gëstu ngir gëstu li nga xamante ne moo waral mbir mi te ci kaw loolu mën nañu wax ne ay sanctions yu diis mu ngi xaar ñi nga xamante ne ñooy waa Gambie mën nañ leen alamaan xaalis bu bari naka noonu tam points yi nga xamante ne jëlee nañu ko muy 3 points yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci Gabon mën nañu ko nangu ci ñoom jox ko ñi nga xamante ne ñooy gabonais yi CAF nag ñu ngi defal li nga xamante ne mooy ay réunion maanaam ñu ngi waxtaan di def tam li nga xamante ne mooy ay gëstu ci mbir mi ba xam fan la muy mujjee beneen ñaawteef bi nga xamante ne gis nañ ko mooy ñi nga xamante ne ñooy camerounais yi demoon foofu la ca Mozambique doon joué ñoom itam ci li nga xamante ne mooy match qualification yi ñoom nag ñoo dóor Mozambique 2-0 ci lundi bi waaye nag ñu gis bi ñu dóoree Mozambique ba war a ñibbi ci aéroport bi ñoom itam ñu bloqué leen fa ba mënuñoo ñibbi li ko waral nag nee nañu avion bi amul woon li nga xamante ne mooy carburant te ci kaw loolu wax nañu ne dirigeant camerounais yi pare woon nañu ngir fay li nga xamante ne mooy carburant bi ci wàllum chèque wala boog ci banque waaye nag ñi nga xamante ñooy waa Mozambique ñi nga xamante ne seen autorité dañoo bañ wax nañu ne tam ba tey am na kenn ci joueurs yi camerounais yi pare woon na ngir joxe kartam ngir ñu war ci mën a jënd carburant waaye itam autorité ñi nga xamante ñooy Mozambique dañoo mujjee bañ ba dañoo mujj sax biñ toogee ba sonn dañoo jël seen i bagage delluwaat ci hôtel bi nga xamante ne fa lañ daloon mu nekk ñaawteef yu métti yi nga xamante ne jamono yi mu ngi am ci footballu Afrique ñu gis ne ñàkk fair play la wala kenn xamul lu mu doon muy daal ñaari ñaawteef yi nga xamante ne jamono yi gis nañ ko ci éliminatoire yi muy Gabon ak ñi nga xamante ñoo di waa Cameroun